dal leen ak jàmm yéen ñi safoo di suivre les talibé Sonko TV mu mel ni rek ci assemblée nationale mono ji ñuy àddu ngeen di teewlu député yi ñu ngay ñëw benn par benn mu mel ni rek ña ngay daal di installé nag assemblée nationale bu bees ginnaaw rek duma yu metti yoo xam ne Pastef daal na koy duma ñenn ci coalition yi nga xam ne rek ñoo doon jongante ak moom mën nañu sax ci coalition yëpp. mu mel ni daal kon jamono ji niki tey ji rek mooy date bi nga xam ne ki la di Bassirou Diomaye Diakhar Faye jàpp na ko rek di 2 décembre 2024 ngir rek ñu daal di installer assemblée nationale bu bees maanaam 15e législature. mu mel ni rek jamono ji daal député ya ñu ngay ñëw benn par benn ci assemblée nationale ngir rek daal di dëgmal waaye itam jàkkaarloog askanu Sénégal wax leen rek fi nga xam ne foofu lañ daal di jëmale réew mi waaye itam foofee rek lañ fas yéenee daal di jëmale assemblée bile mu nekk nag loo xam ne sénégalais yu bëri ñoo ngi koy daal di xaarandi muy assemblée nationale ba nga xam ne rek jamono ji Pastef mi nga xam ne rek daal dinay am lu toll ci 135 députés yoo xam ne rek ñoo ko war a teewal ci assemblée mu mel ni rek loolee majorité écrasante bi nga xam ne rek laaj nañ ko askan wi jox leen ko loolee daal di koy waral mu mel ni rek kii la di seen njiit di Ousmane Sonko ña ngi ko fay daal di xaarandi foofee ci assemblée. mu mel ni rek daal jamono ji kon député yi ñu ngay ñëw benn par benn ngir rek ñu daal di installé waaye itam assemblée boo xam ne jamono ji askanu Sénégal rek la fi daal di nekkal waaye du fi nekkal ma Samba du fi nekkal itam ma Demba. assemblée boobee daal askan la fi daal di nekkal waaye itam di dox ci ay loi du faral kenn du parparloo ci lenn waaye itam rek assemblée boo xam ne rek dafay daal di contrôler l'action du gouvernement amul xeex kenn amul itam wax kenn lu la neex waaye itam lépp rek ci dëgg lañ koy daal di teg ndax loolee mooy ginnaaw bi nga xamee ne Ousmane Sonko doon na amal ab discours loolee xamle na ko ca ngir rek ne assemblée ba nga xam ne fa lañ daal di jëm daal moo di assemblée boo xam ne beneen lay doon bu bees tàq boo xam ne Sénégal yi dañ koy daal di gis waaye itam dana wuteeg lool assemblée yi nga xam ne rek ñoo fi daan jaar ci jamonoy Macky Sall maanaam assemblée boobee danañ wuute du am xuloo du am xeex waaye itam liggéey rek la ñuy daal di def lépp rek ci ay normes lañ koy daal di teg. du ñu faral kenn waaye itam du ñu neexal kenn dañuy daal di liggéey ndax kat loolee la ñu askanu Sénégal laaj kon jamono ji askanu Sénégal la ñuy xaarati ci Ousmane Sonko ci assemblée rek lay dooree ginnaaw rek ñoom ñi le ginnaaw nag boo xoolee ñoo fa daal di am baat ñoom Pastef ndax kat ñoo fa ëppi député ñoom ñii lay jamono ji kon daal ñooy tànn président bi nga xam ne moo fay daal di nekk foofee ci assemblée kon daal ña ngay xaarandi rek ña ngay installé ndànk par ndànk député yaa ngay ñëw ndànk par ndànk lépp loo xam ne rek tukkee na fa des na leen ko indil ci les talibé Sonko TV mu mel ne rek kon daal askanu Sénégal nii rek lañ ko doon xaaree mu di assemblée boo xam ne daal bu bees tàq lay nekk waaye itam assemblée gu wane xar kanam gu yees kon lu ci mën a am rek da ngeen ñuy topp di abonné activer cloche de notification bi ngir rek lépp loo xam ne tabbe na fa ñu daal leen koy jukkil